صلى الله عليه وسلم وأسراره المطهرات رضي الله عنهن soxna yi ak surriya day mooy li ñuy wax taara jibéer boo xam ne sangam da ko taara woo yore ko yore nu jabar أزواجه أمهات المؤمنين حبا في غير ذاك اختلاف في رسومهم خديجة فهي الأولى التي سبقت سماتها قبل فاقت كل مفتخب صارت إلى رحمة الرحمن بنت صهن من قبل هجرته جيما فلا تهمي من النبوة عام العشر في رمضان جاورت بالحجون اللحد وهرمي ولم يصل عليها البدر شافعنا سلم عليه إلهي غير منخذب نانا أزواجه أمهات المؤمنين نيغا خاني ñoo di yaay képp ku gëm yàlla ci diina l'islam ji soxnay nabi mooy sa yaay yàlla moo wax ni annabiyu awlaa bilmuminina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum nassul qur'an nee na yonent moo gën a yelloo nit ñi seen bopp li mu leen war a sañal waruñu ko sax sañal seen bopp te moom mu war leen koo sañal kon awlaa bihim min anfusihim la masida ala hada mu ne wa azwaajuhu ummahatuhum loolu mi ngi mel ni tashbih la muakkad bi xadfi l adawaat wa azwaajuhu ummahatuhum soxnaam yi seeni yaay la fi wujubi lixtiraami wa xurmati nikaaxi baadahu sallallahu alayhi wa sallam kama anna al ummahat kadalik loolu nag mu xamee ci ni kon yonent bi daal benn misaala ngoog ci wii saar te bare nay moroom ci alxuraan waaye saarul ahzaab ci li ma kenn ni ma xame man amu ci ndend saarul ahzaab amul ndend ci jullit man caa jële nu fonke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak fonko teg benn loolu ngoog moo leen war a gën a moom seeni bopp li mu leen sañal waru leen ko sañal seen bopp loolu dara passé wu mu ni soxnaam yi seeni yaay lañu ni seeni yaay mel ci yéen ngeen war leen a ormaal araama seeg ñoom noonu la ummahaatu nabii sallallahu alayhi wa sallam aswaajuhu mel wax na ci biir saar yi ni wa an la tankihu aswaajahu min baadihi abadan inna dalika kaana inda allahi azima dégg nga du ngeen denc ay soxnaam gannaawam mukk de loolu garaaw na fi yàlla torop waaw seetal jooju wax yaari aaya ngoog yoo xam ne bare na ci saar wi lu mel noonu bokk na ci it amma ci alquran umuman bokk na ci melo yi nga xam ne danañ ci xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñuy wax kat istitraad rek la ndax dañuy wax ni azwaajuhu ummatum dong moo fi nekk waaye loolu day tegtale ni yàlla yemalewul yonent bi kenn buñ ko seetee nag loolu daj na alquran yaa muhammadu kenn jàng ko ci alquran yaa musa la ñuy jàng yaa isa bna mariama yaa huudu yusufu ko nekk dafa koy sàllalu jaar ci tur wa yow diw muhammad kenn déggul yàlla ni yaa muhammad tudd ko mukk turu muhammad fekk ma ngi jàlloog moom déedéet ci xayba de xanaa muhammad dafa dul ne mu naan nu yéen laay waxal muhammad rasulullahi la dégg nga wa amano ñooñu gëm bi ma nuzila lanu wàccee ala muhammad ci muhammad nekku fa de bu janoog moom du ko ne muhammad de
da ko naan yaa ayyuha nabiyu seetal yaa ayyuha ni mu màgge yaa ayyuha rasulu yaa ayyuha nabiyu waaye yaa Muhammad waxu ko yeneen bu dul Muhammad yaa fulaan la koy wax loolu beneen melo la bu nu ko toppee saar wi nag moom laxsaab jagoona yeneen yu doy waar seetal ni mu ci jamante yaa ayyuha nabiyu june ba daa saar wi bëgg a jeex yaa ayyuha alladina amanu fabaat yaa ayyuha nabiyu tegaat laay ci jeneen bu ko deetee tudd yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha nabiyu yaa ayyuha alladina amanu ka annahu shay'un fu'ila amdan loolu lay niru moom daal man yëm naa saarul ahzab kooku nag taxunoo jóg fii sax nan jàng dem rek lu dul ba nga demee ba ca catta nag yaa ayyuha alladina amanu tegaloo fa yaari yoon yàlla boo xam xikma ba ne ci loolu mu xam de waaye saar wi daal yaa ayyuha nabi joo gis boo demee bala ngaa gisati yaa ayyuha nabi yaa ayyuha alladina amanu ngay gis yaa ayyuha alladina amanu joo gis bala ngaa gisati yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha nabi ngay gis ñuy jàmmante benn nii ba ca mujj ga tegale na fa ñaari yoon yaa ayyuha alladina amanu loolu yàlla xam xikma ba ca ne waaye xam nañu ne kon yooyu ay ndénkaan la yu mu doon dénk di dénk yonent bi doon dénk mujj nag nun rek la dénk bismillah ummahatuhatul muminina nañu toll nee na xibaa mooy seen lim fukk ak benn lañu woon ci ay soxna maanaam waxul ne nekkandoo nañu fa ndax xadijatu nekku fa kenn gannaawam la sawda dik te sawdaat faatu na bàyyi fa ñeneen moo kon waaye li mu mosa denc ci jigéen fukk la ak benn fi xayri zaaka ci lu dul loolu nag ixtilaafun wuute fi rusumihim ci seeni mbind yi ñu bind ci seeni téere waaye fukki yeeg benn moom maxallu ittifaaq la xadija ca la fa hiya al ula mooy ku jëkk ka lati ki nga xam ne sabaqat sumaatuha aw turam dawlu woon na sumaatuha luga la ci ismuha rek yuqaalu ma sumaatuka ay masmuka lugaata ngi ci baatu ism moom moo dawlu woon bu jëkk faqat kawe na kulla ba muftaximin jépp aji màgg kulla muazzam xadijatu gën na laa màgg nee na turi soxna yooyu fukk yooyu ak benn nee na ñenn ci ñoom def na leen ay ramz ci njëlbeeni ay baat ci woy xaraf bu jëkk wu ne junj la xaraf bu jëkk ci turu benn soxna mu ne xalili saba aqli hawa xusni zeynabin zaha ramsu jafnayha saxiixan muhajjaba falxaaw li xadijat siin ba ca baat ba ca topp ci saba li sawdat dégg nga ayin ga ca topp aïcha dégg nga haa ga ca topp hind haa ga ca topp xafsatu zay ga zeynab noonu ni ñu ko tartibe ba mu àgg ci cataloo yi su ko defee nag nga ni saarat mu mujj na ila rahmati rahmaani mujj na dem ci yërmande yàlla ja loolu kinaaya la ci faatoom buy ji boroomam wa illa rahmatu rahmaan ba ko yàlla nammalee mooy ba mu wooyoneen ni ko kaay nga takk ma xanaa rahmatu rahmaan loola moo ko andi waaye kon rahmatu rahmaan fii kinaaya la ci mawt saarat mujj na ila rahmati rahmaani jëm ci yërmande yàlla te mooy faatu na binta sahil fekk muy boroom juróom benn fukki at ak ñett ak juróom loolu kañ la min qabli hijratihi la jëkk gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiiman yetti at la jiitoo gàddaay ga kon ma ngi faatu moom ama ashrin min al hijra déedéet ama ashrina min al hijra ama ashirin min al hijra la kon fukki at ca gàddaay ga bon ca nubuwag yonent jiitu gàddaay ga ñetti at muy faatu Xadija fala tahin bul gëlëm mbaa nga di bul juum nee na
jiiman ñett falatihim aywa min an-nubuwati nag amal ashri atu fukkeel ga la fi ramadaana la it ci weer boobee jaawarat la dëkk ak allaxda bàmmeelam bil xajooni ci quartier bu ñuy wax xajoon ci pekku dëkk ba ci Makka mooy xubóoru ahli Makka xajoon quartier la boo xam ne foofa la bàmmeel ya nekkoon waa xaram yi wuy gàll sama bakkan xaramu nafs wa baadaha sawdatu lmusla tazawwajaha min baadi sakraana amal ashri lil xazimi wa haajara hijratan lil xabsi thaniyatan بدر ولم يصلي عليها البدر شافعنا ولم يصلي عليها البدر شافعنا سلم عليه إلهي غير منخزم ولم يصلي جلي عليها خديجة البدر ينتبه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام شافعنا كنيرم جلي كل عدم النزول حكم الصلاة على الميت إذ ذاك بابا salaatu alal mayti wàccegul ci sharia sallim alayhi yàlla na nga musal yonent ba yàlla na nga def salaatu ci moom ak salaam ilahi yow sama borom salaam boo xam ne gayra munxazinin du aji dagg gayra maf'ul mutlaq la ci salaam bi annahu sifatu maf'ul mutlaq sallim alayhi salaatan gayra munxazimin salaaman sallim alayhi salaaman gayra munxazimin wa baadaha ci gannaawam la denc sawdatu almuthla sawdatu bintu zam'a muy am mag mu mage booba tàng daal ñu bokk ya jox ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax wéetaayam bu metti boobu ci soxnaam su baax sa sawdatu almuthla tazawwajaha min baadi sakraana ci gannaaw borom këram bu tudd woon sakraan moo ko dencoon amal ashri at fukkeel boobu nga xam ne ci la xadijatu gaañu ci la ko takk lil xazmi ñeel ko fagaru ka nga xam ne mooy sayiduna muhammadun alayhi salatu wassalaam mubaalagatun min alxazmi xazimun failun ci siyaxu mubaalaga yi la bokk lastu bil si fay mubaalaga yi failun ci la dégg nga ndegam du nga xam ne nag balay doon sifa mubaalaga day fekk ni du sifa amma sa noonu la wasnu ba ni ki farixa zaydaanun fa huwa farixun jariba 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 alshaatu alxayawaan fa hiya jaribun kooku ismu faayil am bala kooku kon du nu mën ni wax mubaalaga ndax beneen dégg nga wayla lu mel ni jariba moom mi nga xam ne da nga wax jariba fa huwa ajrabu jaribun wa ajrabu wa jarbanu kooku dañ ko sakraan nag ibnu ammi xadijata li abiha moo ko jëkkoon a yor gannaaw bi mu jógee ci moom nag faatu nag la ko yonent bi dégg nga même ba di sakraan amoon na borom kër yu dul déedéet noo ngi wax ci kale sam kale sawda wa haajara gàddaay nañu moog jëkkëram jooju doon sakraan hijratan ba ab gàddaay lil xabsi jëm xabasa saaniyatan bu ñaareel ndeysaan jëkkër ja gëmoon na yoneen alayhi salaatu sakkin huma yàlla na nga leen boole dëkkal sawda ak jëkkëram ji jëkk jooju doon sakraan nga xam ne ci saxaaba yi la bokkoon yi rabbi yow sama borom yàlla na nga leen dëkk boole dëkkal jannatal firdaws zan niami yow borom xéewal yi fi sawdatin qad rawaw xulfan wa aishatin man hunna thaniyatun il qawla tastanimi nee na alxul qad rawaw nettali dañu xulfan wuute ahlu siira fi sawdata wa aishata naan man hiya thaniya ku ci jaareel morom ndax ba Xadija da demee lañu jox sawda yonent bi kon léegi sawda mooy aaw bi Aïcha topp ca wala bil aks
wattul alqawla wax ja tastanim su ko defee nga yëkkati ku jëm kaw tastanimi naam tartafi وأشهر القول أن ماتت خلافة فاروق بآخرها دع غير ذا تقمي إذ هم خير البرايا تركها جعلت منابها للمصفات عن التهم وأشهر القول لقنا وقت سيوتي وخي أهل سيرة أن ماتت موي ديغا مودي أن مصدرية له maanaam mawtuha wa ashharul qawli gën jaa siiw wax mooy mawtuha deewu sawda xilaafata faaruq ay fii xilaafati faaruq huwa mansuubun la ala xadfi lxaafid bi axiriha ci mujju xilaafa umaru faaruq kon nag walhamdulilah dund naag yonent bi ay at dund daa bàyyil qawlan xayra za jépp wax joo xam ne bokkul ak lii ma la wax te xilaaf du ñàkk waaye lii dafa gën a wér soo ko defee de taqum nga jub id hamma ba ittewoo xayrul baraya gën ji mbindeef tarkaha bàyyam ba mu amee xalaatu wàññi ko daal noppal ko tuuti mage na nee na ba mu ko yëgee jaalat mu def manaabaha ak moomeem mu jox ko li mu saffaatin ñeel ka nga xam ni ku ñu sellal la ani tuhami ca tuuma yi ñu ko doon tuumaal ca yoonu xaswa ba ci safwaan ibnu muattal wa hiya sayidatuna aishatu bintu abi bakrin radiallahu anha moom mooy ka ñu tuumaaloon te yàlla weddi ko ci saaru nuur ci aay yooye nga xam ni dem na fukki aaya lépp mu wax ko ca ba ci أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة وأجر عظيم seetal loolu Aysa mu ñu sellal ma ci tuuma nee na ba moom la Sawda daal di jox bisam ni ko daal na nga ma bàyyi li akoona min nisaa'ika fil janna bàyyi ci buum gi yonent bàyyil ko ci buum ga ba ni fi yonent jóge إذ هم خير البرايا تركها جعلت مدف منابها لعائشة غخني موي مصفات كن سلل عن التهم وبنت ست هوى المختار عائشة من قبل هجرته جيما فلا تغني وحوى دينشنا المختار ماناتي والو تكرك عائشة بنت ست فيك مو بروم جروم بن أب min qabli hijratihi li jëkk gàddaayam kon jiiman ñetti at li jëkk gàddaay gi waaye ba mu koy dégg nga ba mu koy takk Aïcha moom juróom benn at la toll boobu fekk na itam li juróom ñetti atatee ñu gàddaay mu takk ko bàyyi ko fa kër way juróom rek falaa taxin bul riwaaya lu la wóorul mukk laa tarwi min gayri bi gayri yaqin bi makkata ca makka ama ashirin في السواد بدا تاريخ مولدها في الدال من بمكة عام عشر في الشوال بدا تاريخ مولدها في الدال من أنا تكبت مكة لا دنگا دي عام عشر من النبوة في الشوال تي كوري لولو تخ كوري تكنا sopp nañu deesi ca takk sëy badaa feeñ na taarixu mawlidiha taarixu juddoomit fi daali ci ñeenti at min umamin fi daali ci ñeent min umamin ci ay jamono maanaa ay at ñeenti at yu paase ci nubuwa ga foofa la juddoo fukki at ca nubuwa ga lañ ko maye la jëkk gàddaay gi ñetti at في طيبة عام 1 كان مبتنيا بها لها 9 الأعوام فالتسمي كان نكنا يونان عليه الصلاة والسلام مبتنيا بها دي أجي بوك موم ديك
ama ihda atum benn ca gàddaay ga moom ba ñu demee Madina yàgguñu fa torop lañu ko daldi jox nag fekk am na juróom-ñeenti at lahaa tisatul awaami fal tasun na nga sàkku wa aama baa'in ala alqawli addacifi lahaa 10 sinina wa nisfun duna muttahami kon wax ju wér fi moom mooy ji mu la ne juróom-ñeent la at la am te mooy atum premier ci Madina boobu lañu ko jébbal aw aama baa'in wala atum ñaar aw li xikaayatil xilaaf dafa nettali beneen wax nee ñu alal qawli daif loolu nag wax ja gën a faiblesse nee ñu ca déwan salaati laxaa fekk mu ngi am 10 sinina fukki at wa nisfu genn wàll doona muttahamin ci lu dul ak tuumaal maanaam du gëlëm ba nga ni ci lu dul gëlëm maanaam wax ju wér la daal lu wér di nekku ci wax ju wér la wa gaaba anha laha xayun bi aami xanin tuwuffiyat umruha id daaka fi wakami abu hurayrata qad salla biha dufinat inda albaqii محل الأمن والسلم وما تزوج بكرا غيرها ولذا كانت أحب بلا شك ولا تهم وغاب لقنا وجد برام عنها ضيف عائشة حال كونها فكمر لها نيالنك حي فكئت أجر نت بعام حن وينك ci atum juróom fukki ci gàddaay ga juróom-ñett tuufiyat la faatu amruha aw fanam izaka boobee muy faatu ci atum juróom fukk ak juróom-ñett boo dundam nag toll na fii wakamin ci juróom benn fukki at ak juróom benn kon moom ñetti at sute na ko yonent bi aw fat alayha ridwanullah abu hurayrata ba aïcha faatu qad sallaamu jullee bihaa ci moom fu ñu ko rob dufinat ña ko rob indal baqi fi armeeli Madina yi mahallil amni fay palaasu wóolu ba wassalami ak mucc ga wa ma tazawaja musta denc yonente alayhi salaatu wasalaam bikran xaleelu jigéen xayraha bu dul Aïcha walida ngir loolu moo tax kaanat Aïcha nekk ahabba gën a sopp moom la gënoon sopp bila shakkin ci lu dul sikk wala taxamin di jógee ni ngalamte lu wóor la Aïcha la gënoon a sopp faqihatun عد ورد قد روت خبرا من بعد 1000 حديث وهي لم تصب يعني أن عائشة رضي الله عنها أحد المكثرين من الحديث الذين هم 6 المكثرون بحرهم وأنس عائشة جابر المقدس صاحب دوس وكذا ابن عمر rabbi qini bil mukthirina darara juróom benn ñi ñooy li ñu wax mukthiruna min al xadis saxaaba yi ñu ci ëpp ruwaati xadis la ñu woon ñu ci bare bu ñu ci ëpp sax ndax saxaaba yi kat dañuy wax ñi ci ëpp rek ñi ci bare rek waaye bon saxaaba yi jëkk yaa tax ñu wax ama saxaaba yi seen fukkeelu sax riwaayewul xadis ndax saxaaba yi yonent ma ngi fi jóge bàyyi fi fukki junni ak ñeenti junni téeméeri junni saxaaba la fi ba téeméeri junni ak fukki junni ak ñeenti junni ñooñu ñëpp seen genn wàllaat sax riwaayul xadis kon saxaaba yu jëkk yi jëkk daal ñu ci bari daanañu riwaaya xadis waaye ñi ci gën bari la mooy juróom benn ñooñu Aïchatu nag mooy kenn ka ki ëpp la ñëpp mooy Abu Hurayra moom kenn yemul ak moom te moo ci gën a néew ci mukthiruna yi moo ci gën a néew lu mu nekk ak yeneen ndax moom ñeenti at rek la dund ak yeneen moom Abu Hurayra ci ñu mujj dikk ci yeneen la ñeenti at la dund ak yeneen waaye nag moo gën a bare xadis ci mboolem saxaaba yi
ba mu demee nag ba nit ñi di ko ci jam naan Aïcha Abu Hurayrata mi lu ne munu yonene lu ne munu yonene lu ne munu yonene léeg-léeg ñu dégg ci moom xadis boo xam ne ñu ci des jotuñu koo dégg mu ne yaqulu nnaasu Abu Hurayrata akthara min alxadisi an rasulillahi mu ne wallahu almawcid kaana ixwaanuna almuhaajiruuna kaana ixwaanuna alansaar yashgaluhum maanaa xaraa'isihim wa xayawaanuhum seeni mbay ak seeni jur ña nga ca tool ya ña nga ca jur ga wa kaana ixwaanuna almuhaajiruuna yashgaluhum safqu fi suuq mu jaay ak jënd ca marché ba taxoon na taluñu dara ndax dañoo dikk andiwuñu ay alal féetewoo marché ba lansaar fekk seeni tool ak seeni jur féetewoo tool yi ak jur gi nee na man nag fa kuntu asxabu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam bi taami batni nee na man may miskin bu dikk di faqir taqoo yonent bi fu mu nekk ma nekk fa ngir rek lu ko yàlla wërsëgale ndax ma am ca lu ma lekk loolu laa daan àndeeg moom fa axduru ida xaabu wa axfadu ida nasu bu ñu fa newul man ma ne fa duma tàggoog moom benn yoon lu ñu fàttee ban fàttewuma te itam qaala sallallahu alayhi wa sallam yowman wabtada xadisan tàmbali na di waxtaan benn bis ne man basata sawbahu xata fi hada makan maanaam man basata sawbahu xata utimma xadiisi summa dammahu ila nafsihi laa yansa shay'an ba nee na bis yonent di waxtaan ni ku ci tàllal sa sér day ma waxtaan yu ba àggal nga ëmb ko dootoo fàtte dara ci àddina Abu Hurayra nee na ma daal di tàllal sama malaan yonent bi waxtaan ba yeggal ma ëmb ko taf ci sama bopp nee na boobu waag léegi déggatuma dara fàtte ko Abu Hurayra laayal na boppam de nee na ñoom daawuñu fi ne man maa fi daan ndax ku ci ne am nga looy liggéey ji man nag aw ma dara yàlla ak lu ma def ci sama biir a taxoon may taxoog yonent bi Aysa mi bokk ci muksiriina nag te muksiriina mooy Abdullah ibnu Abbas moom la ñuy wax Bahr ngir xam-xamam bu bare Anas ibnu Malik Aïcha radiyallahu anha Jabir ibnu Abdullahi Abu Hurayrata mooy saaxibu dawsi wa kaza Abdullah ibnu Umar juróom-benn yi ñooy muksiruuna min alxadis Abu Hurayrata nag moo ci gën a bare la waaye gannaawam Aïcha to day ko bare la moom la wax la mu riwaaya adda wardin min baadi alfay xadis ñaari junni xadis ak ñaari téeméer ak fukk loolu la riwaaya ci xadis mooy addu wardin ñaari téeméer ak fukk qad rawat xabaran qad rawat riwaaya na xabaran xadis dañu koy tudde xabar danañu ko tudde asar kent laayal na mu dikke dégg nga wasammi sa waslin wa qatin wasammi sa waslin wa qatin xusira bisaaxibil بصاحب الموقوف بل والأثر وسم ذا قطع ووصل حسر بصاحب الموقوف بل والأثر أما أثر دنيكو حديث ويدنيكو وخنك موقوف على الصحابة ديننا ديو جلتي أبو بكر متك نيولو أغتي ينن كوكو دنيكو موقوف دنيكو أثر ديننا اصطلاحات مصطلحنا من بعد ألف حديث عد ورد بوبوتي قناو ناري جد وهي تمام لم تسن مثل أي بالرواية لأنها فصاحة العربية داول أي بالكمان تكلت خلم نيخون داو مثل أي بالحديث رواية دور ولا مو أم درجي لوخاني خطأ وحاز
بعد خنيس حفصة وتوت تحتاز 60 في هم وقيل أمي وحاز متكبتي دنك حفصة بنت عمر بعد خنيس ci gannaaw borom kër bu ñuy wax xunays ibnu noon xudaafata wala xunays ka zubayr ibnu xudaafata xunays ibnu xudaafata moo dencoon xafsatu bint omar gannaaw ba mu faatoo nag yonent bi denc ko wa tawat faatu na xafsa taxtaasu mbir mu fekk ma ngi làq 60 juróom benn fukki ci at fii hamin ci atu ñeen fukk ak juróom la ci gàddaay waqiila am nañu jëkk na loolu fii amin di ñeen fukk ak benn ala xilaafati mawlaana muawiya na nag boobu fekk na xilaaf ak muawiya la ndax muawiya faatu